am nga raw yu fa jannate mo tej xeram ya
Kan mo jité délégation ba Serigne Dakarou Djeli Bëk
délégation bobu ñu ngi ñew ci Baylay le 10 septembre 1887 délégation bobu jël bëkk ji te Serigne Dakaro mu ngi ñew ci Baylay le 10 septembre 1887 ci li ñew ci Baylay ba ñu ñewé ne lu maamu ñu nga bokkal ci meen ak gëñu te yalla yak mu na la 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 du tan du dam da dama tuddu borom bo nopp moko yoni ba moko yoni nga na la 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 man ni jay jeli bokk la wax ndax jeli bokk ndi jay li ci seyna limam sama ndi jay la wax mun ko no do sey bokk ci men ak gëño te ya nga yak lolu moy sababas nu dajale kilife ndakaru set ci la bole wu ci nak baniyé tank waaw donc lu ni nga rek laaj len na waaw ñu ka dañu bëgg ñi la wër di la tongu ne ay talibi lañu yu la gëm nga dello len nit ñi bi te yow nga juk nu and ak dem jubale la ak bur yow borom bokk nga borom xet nga do war la def lu yaq ko fe Baylay tonte la ñagas mo len ma dello ndonga yi and teeg yeen di bayyi and teeg yeen di geuti inna la akhafa an fawqa al qaliqati bi masiyati wajalani nabiyya dootul am dootuma bayyi dootuma geet yalla yekati luma ci tobare ma seeni nante yeen bi ngeen waré bañ dafa yagg tarte ngeen bi ngeen waré leen yagg na boba ngeen wara la wax ginaaw bi ñu loon bobatu dañ leegi nda kumbana te barina yaw lol yent bi giñul na ne ma ngi giñ ne isa dana delu ci Baylay nak dalena ciess isa ci juroom ñent tam tek ci mbagam yi ne len degg na li gene ma wax xamna ni fu ñuy wax yaw ci 1876 ci la gënaad na Seyna limamu jël ko mom Seydina Aïssa mi jox ko tafsir ñege geey naka jangalal maka mu fekk fa tafsir Ibrahim ben yag na ñaan tafsir ñege yor Seyna Aïssa suba ba ca ngoon fana nak mom asaman set mu ndekki teyewat ko ci loxo na Baylay sa dooma ngox mënuma ka jangal Baylay mi nga ne ko wotu sin jaga awu jangal foor yi jangal kang yi isa ma ndaw mi mën la ka jang deggal isa ma ndaw mo di jere ko xam Baylay xam ni isa delu sina isa mu ndaw kon amon na isa mu mag waaw waaw c'est dire pas ça te Baylay isa mu ndaw rek la ko doon wax waaw te sin jaga naka dal sa dooma ngox ndax buma ne ba mu xam buma ne sin mu xam buma ne mi mara mu xam munuma wey ci lolu sa dooma ngox jeul sa dooma ngox Baylay xam ni lamu wax deug la waaw fofa te sin jaga genn Baylay ne sa mu ndaw mun la mun ka kay mu ñew Baylay jeul loxom ba ne ci bop sa mu ndaw deug naka sa mu ndaw ko xamni da ngay doni ilimani ak na da ngay jang profi loxo ba boko da Seyna Aïssa commencé jang na lolu moy njangam Seyna Aïssa ni du gëna mo gisatam mom Seyna Aïssa mi du bañu da ka wax way way wu riis wo xamni xamnu ko لكن سي محجسات لو تن غاي سينو ولم يرى مثلك يا عالمنا ولم يرى مثلك يا
Issat Issat lu tan ñu koy xol mo ku sey mu Issat commencé ci sa mam mu jur sa ndey sa mam mu jur sa ndey di mu Issat sa ndey di mu Issat di nga def mu Issat motax mu ne wala mu yoro muslu ko yaala min ken musuna gis ko mel yow yow mi nga xamni sa mam def na mu Issat wax na ak yalla yalla wax ak mom sa ndey wax ak yalla nga wax ak yalla wallahi wala mu yoro muslu ko yaala min kon na ñu dugg ci mu Issat sayyidina Isa Isa mu jëk ma daf doon ray di dekkal ma momit kat dekkal na Seyna Isa bi ku mu dekkal ku ñuy wax Mamoudou Diouf boba dañuy sakk ci kër ga ci yoof bañu sotale ñi gas xer ya ku ñu wax mutar gi doon gas sulli walé lekinde sann ka Mamoudou Diouf forka raxas ka lek dé dalika sonk gemmu ngi fuur ngo sang bi ne fekk nak ñu dal li ñew daw ñew na Seyna Issa Mamoudou Diouf kat mu nga ci digënté dunda ak dé danaka sax bénna waaw moy yagul ngon mom ñu yagul ngon mom dafa raxé dal li lek waaw Seyna Issa dal li jogal bopam wursi ka fekk rek mu dem ñew mu naka ciass na ah Mamoudou Diouf yalla dina mu rus ci yow day gisam ko naka jogal mu na borom naka doxal mu dox mu naka dem kon dekkal nako de akam Seyna Issa dekkal na ba tay ku ñuy wax Manatoulaye dafa daanu won ci teen ci dëkk ba bañu ko génné léw ko mu dim néw ngir ka dugg wa ña ci fi ndaw né nañu ko ndax na tu dund la mu ne leen deena de ñu laxal ko ci saku bakk génné ñu léw ko tek Seyna Issa mu ne doomi jambour ji yalla dina mu ci rus nek of Manatoulaye mu ne lay mu ko demal ba tay ku ñu wax européen lab na ci geej ñu sekk gisuñu ko ñu mbaal mu gën a dim ñew ñu yenu ko Seyna Issa ne européen la doon nuyu si Seyna Issa doon sangu dem ajoor géej lekk xamu doxa fi wallahi xamu leen waaye malaakai xam nañ ma européen la mën laay mën a ko doxal doonu googu ma baatam ne ak astulo ci fukki atam ak juróom ñaar aywa ci ki fukki atam ak juróom ñaar bayam nuyu ji na Seyna Issa ca Ndakaaru mu ne ko ani Mamoudou mu ne mu nga fay Mamoudou dafa télé tànkay mënu la dox mu ne ko andi ka ñu yenu ji Mamoudou Lay bii boobu mu ngi ci fukki at ak juróom ñaar mu ñëw Seyna Issa xool te yëpp baaraamam sankalee ñëw loxam di joor mu bif dey baram sa xalañu tank mi jënd bi ko ne ko Mamoudou Lay jogal mu jog mu naka doxal waaji ni maangi ni say mu jissa la dal la ja ye jeno wala ya mislu kaya alamina wala ya mislu kaya alamina Don't look at me.
wala waxalo lan na ca ca juma ja ben bor ma bon ci kawam koku seyna isa andna seyna ma ndion dekkal ko mu delu wat ci ligi yembo ci 1947 mali bana xamé ni nak bay lay muy genn aduna wafatu sayyidina al-imam al-mahdi waxna len délégation yo topone bay lay ba mu yek isa waxna len mujisat sayyidina isa ngir saxir da ca bali ba ñang waxe way yu gune yi genné saxé da ca tontu ne tuba bi jox ko kolere salih ne man day mi len di laaj kamil l'islam bi ngeen ñu nga fa kenn ki ma lay laaj ngeen nopi bayam ci al-akhirah moma joxon ay yef ne nak ko yonne mom taxaw ma don laaj allah ji ball ci ben kan man day dekk mo dakaru ndar la dekk waye soma joxe ling kay yonne day sude lu bax da na ci jot sude lu bon da na ci salih dal di tontu ni ko man ci arwel bi may wattu baye mom fi feñu nek sama dom bañuy wax isa ci senegal ci saw dafa bindon ben talibem lettre ci bindin wa nakari na jang xat ya ñu wax ci wax bu nakari ma bëggon nak wax jojow le nakari ma yokkatal ka bobu seyna isa
Allah Abdoulaye Bar ci ndiarem la bindon lettre def ci famine sidina Isaro wala ibnu Imam Lay kep Abdoulaye Bar jox ko foore mu dekk jangal ne ak doj bi xale ko doj ko sop bay lay Mohamedou Dembu dig lolu naka ginaaw famine sidina Isaro wala ibnu Imam Lay modiw nakhar neka buy bindati na def فمن سيدنا إسارة الله ابن إمام الله قل لإمامي إمام الأرمين نلف له نلف له سيدنا صادق مويكان ونكون ابن أبو بكر كجور ابن أسن ابن ملا ابن إدريس ابن أفرافي ابن أمين ابن علي بن أبي طالب وفاطمة بنت رسول الله نجور سيدنا صادق من خمن مويه وقبر بدون كجر بيال نوحك لولي kay kon bobu tamtu wirna banu ci joge yoonu france seydina isa ki modi mon tugal mo don jambar ja colonialiste ci france ñu bind fi ne dañu am ben exposition la xawmo exposition xawmo na ngeen ko wax yeen tuba bi buñu bëgg serigne senegal ak bouria ñew fi setka lettre ñew ñu yonne ku ne ne ah li len tuba bi bañu tok ci france wolen fu ñu len farende taw li legi la ku nekk ñu deey la deey ak yow seyna isa dal fam dal di tagu seyna limam bay waaw dal di jop yonu france wa Le 26 mai 1931, là. Nous disons le 20 juin 1931. Nous demandons le 26 mai 1931, disons le 20 juin 1931. Dans le monde, nous nous donnons un rôle. Dans le monde, nous nous donnons un France. Nous nous andalons dans mon Seigneur et ça, nous nous rendons. ci portale moy goor gu ñu wax Omar Ndir ak ma bigé gadjaga ak xayar ndenga ak cierno amane ndenga ak ñeneen lolu mo doon yoonu françois ci la ko trois bi joxe nak kol la gaw ko sax doon wax médaille ak yexle ba ñu ci joggé moy inauguration jakki cambaren yeen cambaren yen gunay ak mag ñi leen jappalé seyna isa mi tudd ci biir degg na tay dé waye seen bayyi leen jur degg nañu ñoom it man ñen gunay kambaren seyna isa mi tudd xol leen ka rek xam nga ni jël jëm dum netal dé xol leen fofu rek xol ngandumalé xol gawrabalé ba xam ki moy kan ko roo baangi ci kanamam manu leena weddi dara ci limay wax limay laysal khabar ila kal muayyan rabbu neena deug la ci gëna wër moy nga jakkar lo xol leen ko la reey saxé doon wax ngene li ko la reena ka ay gore wala xena ka ay gore man ko kon kambaren yeen bu ni seyna isa bëgg na ni waye taw mbir tok tay wootu ko ci place bi momit contane na de mom mom bis bi moy borom bis bi dañu ko ci jappale ndax mom lañ ko duppé moko wootu mo ki ñu duppé nga wootu ko ya mom bisam wa yaakar na ni contane na de inshallah yalla ko yalla saxal ayna bi allah wa nasalu yalla ko yalla deugere ta baye ko dum ken man xol leen bang bi fayit da ngeen fayde ndax dafa bañ ba ko bay mali bay tero ba bay lay gi nelaw bay lay gi nelaw guddik aduma